Yes, Pak Osi, represent Wacha Clan. Yes, yo. Ribaru ni jalga silai bagane teliman ya degene khul pakoti lidu bla bla tonton adam basile munel nyaute fi ma gisti jamono ji moma jaxal wala life fi moy bega jeex e waxal gisna jabaru serign bu xeyssal ibadu buñu biral bay buy seek domam doobu jitlé nangu je keru yayam fami entière dekk ci jamarlo dakarlo bakko di xexo ko khulo constaté na doomu biral li ñu yoko gisna gaayen bu laal yayam ba nopi xaru ne borom keur gi bayyi mi ndan mi mi nogatu gis ko am 15 jabar jabaru kilifa yu organiser ka fetti sabar ni di falsifier fo bien ngir yok sen kom kom fi la jangale kap dar bi yekon ci ay dongom nit kep na kess ba nopi ñu ko fi wowe kilifa gis serigne bouram talibem jox ma sa jabar adiya iliman buy le tourner asaka serigne buy saga tay le passé amone gaayu talon ben jaka ya okay yes Pakoti ki baru ni jalga ci lay bëgg netali ci gi bi lay jaar mu neex wala mu naqari ki baru ni jalga ci lay bëgg netali ci gi bi lay jaar mu neex wala mu naqari ki baru ni jalga ci lay bëgg netali ci gi bi lay jaar mu neex wala mu naqari ki baru ni jalga ci lay bëgg netali ci gi bi lay jaar mu neex wala mu naqari amna agence senelek ñi ñuy dakk ñu dugg ci kër yu tiryandé ak ñi ko par jaral ñuy tayle sen dom ci ay jinné ñaata sëriñ la sen dalibé nek ci bir jël bi sëgum fof mo leen te waxatu mala kasso borom bi fat la defu ñuko muy dara boy bu la gëna tuuti mo mëna yobbu sa furu fara bay diiw bark demb dañ ko rend dugg ko ci fossam pa bu le da fayé ko dugg kar ñu delu fossam gisna ay nit ci dem ba makk di tafuaté jiss yo xamni bu ñu mandi wul duñu mëna atté am nit ñi dugg ci morgue hôpital yi de dé néw yi mer yo xamni sen job moy dugg ci kër yi amna ay commerçante yu jox sen bop douane yi ngir rawale sen marchandise ken gem te yeski pass jabaram fek mu ngi ëmb ba dis d'accord ma ko waji tak ñaanal da amul keur rawatina sama sura bali bi tardé añ ndax weur gel yu bari dañuy taggo daayira wiri dem sen keur par sama aduna dafa fay bama gisé trafiquant de rein yalla rebb na waji am jabar bo nopi di doxane tax kara ñel na gel bi am jëkkeur bo nopi di mbaran yes pakoti de gne khul Ibaru ni jalga ci lay bëgg netali ci digi bi lay jaar mu neex wala mu naqari Ibaru ni jalga ci lay bëgg netali ci digi bi lay jaar mu neex wala mu naqari Ibaru ni jalga ci lay bëgg netali ci digi bi lay jaar mu neex wala mu naqari Ibaru ni jalga ci lay bëgg netali ci digi bi lay jaar mu neex wala mu naqari Amna ay gel yu ñuy jëbele ñu leen di gnaane am nañ daw am ko posné papam yakam du mirage bu mu dem kaw am étudiant yu kil sen papa ngir am bourse bu dun am ñu jël sen clipa tek ko place kun fa yakku gisna ay gal yu def tatou neen ñu len di photo gisna ay pa yu rang cinéma ndax film porno gisna gaay yu jaay yap xaj ba ci yap golo bu len faté concours gëna rek sex fo ci mboro sega Mr Agne ak Mr Jagn bolé nañ len remercier gëm na ni sama sound fait divers kan du ko censurer kon boy Moussa bu jant bi gëna tuti man bu len ko def lolu boy xibaaru ñi jalga ci lay bëgg netali ci digi bi lay jaar mu neex wala mu naqari xibaaru ñi jalga ci lay bëgg netali ci digi bi lay jaar mu neex wala mu naqari xibaaru ñi jalga ci lay bëgg netali ci digi bi lay jaar mu neex wala mu naqari xibaaru ñi jalga ci lay bëgg netali ci digi bi lay jaar mu neex wala mu naqari pakoti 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 yeman yefu mak waxal deug donte dañ lay ray man li moy real hardcore vérité indélébile yeman lu ken mën ta dindi man dayman production pakoti ya yeman year 2000 Wacha Clan la représenter man ya ya pakoti